xam place ba dem aji fa insha allah loolu la décidé day waaw وإنها لفرصتي أيضا loolu tamit occasion la ci man أهدي إلى بيت الله ma bay néegu bi ma may néegu bi yàlla ba càngaay lu rafet a rafet ba xam moom lañ tàngi néegu yàlla bi bu ko defee ma jox la ko nga yóbbaale ko allahu akbar ay dëgg si ne nag ngir xool nag Moussa ten bu kenn wax ba kenn yee moom yàlla jël xolam bi rof ca Moussa ba mu fees dell mu koy yëg ci jëmm ji di ko yëg ci yaramam ba mën a toog tàqali kook xale bi wala gone gi wala liir bi benn fenn saa mooy Mariam mooy mag yaay booy jox ma Moussa su mandi na naan na ba mandi jugal yaay booy jugal nga jàkkaarloo kilifa gi nga xam ni mooy borom mbaxana buur bi kii mooy soxna buur bi kii mooy la première dame jugal nuyu ko yaay booy xale bi nam ca daawul nam bañ na bajoon na ñit كيف أقبل على لبنك؟ nan la nangoo sa ween wi sa soow mi كاد يموت xawoon naa dee بعد أن أخذ saa sang bi day مولاتي إني sama امرأة xet dafa neex طيبة الرائحة sama soow daa neex طيبة looloo tax اللون mu namp sama ween wi sama xet neex na sama soow neex na cey ndeysaan li bi xoor may leen ñu waxtaan nag du ñëpp ko war a dégg footum biir la wala waxtaanu biir اصدقيني أيتها المرأة wax ma dëgg soxna si هل أنت أم الغلام؟ du yaa jur xale bi yaa ko juróom مولاتي fëggu tedd gi المرضع أم képp yaay su la neexee إن it شئت mu fekk bis ne tey su la neexee ma nekk yaayam ndax képp koy nàmpal ak yaay soo ma defee yaayam dama nangu ndeysaan إن فيه منك شبها ملحوظا nii sa ban sa meññetu xol la sa biir la boo ma koon إنما عنيت أنه ثمرة أحشائك مولاتي sama kilifa gi لو ادعيت أنه saa doom la لما صدقتني kon dooma dëggal de كيف ألقيه في البحر labul ولا نار benn ولا géej gi يأكل lekkuñu ko تمساحا ولا ñay àll وحش yi lekkuñu ثم أجده عند مولاتي ma fekk ko sama kilifa gi mu yow mi nga koy wattoo ko aar وتستدعي المراضع إليه ñu ko nàmpal فيأباهم mu bañ ñëpp ñu kenn du nàmp ci kenn ثم topp nag bi ma woowee ci moom xale bi rek mu daal di nàmp ci man bàyyi ko jigéen ñi ci àdduna bépp man dong la nangoo nàmp kon sama kilifa gi مولاتي lii kenn mënu ko woon هذه a حبكة فوق التصور gëm am romb na imagination nit mënu ko imaginer kuñ ko waxoon doo ko gëm loo mën naa loo ma àllim naa من أي الناس أنت؟ yow ban xeetu nit nga bokk من بني يعقوب fii sëti Yaaqub yi laa bokk وزوجه ana sa borom kër ابن sama عمه doom bàjjen la من ci اللاوي laawi yi la bokk sëti laawi yi فنعم liggéey هو كسائر بني comme waa banu إسرائيل Israël ñëpp jaami buur من bi lañ عمل bokk الملك yóbbu nañ leen ca Sufra يسافرون للصخرة ngir ñooy في tabax بناء jaamukaay yàlla المعابد yaag وشق التراب di yan xeer yaag di toj xeer ya ak di sàmm xar ya di sàmm jële nu mu tudd moom اسمه Imran la tudd doomu Yasxar ñoom ñoo ko jël yóbbu ko Sufra ay weeri weer شهور ñun ba tey bañ ko yóbboog léegi xamuñu ci lan la nekk allahu akbar tey كم لك من الأولاد؟ ñaata doom nga am مريم ابنتي xanaa Mariam bi kam Haarun الذي لم Haarun sax يكتمل amagul ñaari at عنه. ñaari doom yooyu la am kon nëbb na beneen allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma هل ndax bëgg nga تحبين nekk kuy nàmpal Moussa ma féetale la nga koy nàmpal bu ko defee nga nekk ak ñun fii ci pale bi dëkk fi nag def ak ñun مولاتي léegi sa sang bi su nit dañoo ñàkk amuñu dara إنكم فقراء soo ma joxoon Moussa nag mu yóbbu ko fa ñoom فلعل أعطيتني موسى
amaana sax mbaax ak sa teraanga dana ma fekk ko يبرك كرمك bu ko defee ma àggale ko ci samay mbokk ak samay jege ñaari ñu xam ko وذوي bu ko قرابتك defee sa teraanga ni ñu fa fekk lu ñëw rek ma bokkoog ñoom إنك امرأة صالحة yow de soxna su tedd nga soxna su yiw nga comme yaa ngi xalaat say mbokk di xalaat say dëkkandoo xalaat say jege ñaala pour loo am bokkoog ñoom yow innaka la mar'atun saliha soxna sell jigéen day yaatu mbokk yi jigéen day yaatu dënd jigéen day féete kaw lu mu koy tas ak boole ci soxna si kii nga xam ne mooy nàmpal Moussa bind ko ci ñuy jox ak dund léegi nag soxna si mën nga koy waaye saa yu dégg indi ñaari yoon ci bis bu njëkk heure bu njëkk bi mooy balaa jant bi balaa jant a sox nga indil ma ko balaa moo guddi daal nag ma indil xale قبل دخول الطلاق الدنيا لهو ولعب waaraatekat yaa ngoog àdduna kërug na xaate la وإذا ko استسلم المرء لها nit ku su jébbaloo ci àdduna فتنته بغرورها àdduna dana ko wor dana ko وألهته fitna بأملها dana ko mébétloo حتى يستنفذ أجله ba mu ayam bi ak ci فيندم bis يوم nga xam لا ne ينفع amul temps الندم ginnaaw dee nag leen وليس nekk بعد الموت lu dul nga dugg إلا àjjana wala nga dem الجنة safara أو النار allahu akbar waaraate gaa ngoog ñu xool اللهم نرجو yàlla رحمتك ñu ngi yaakaar sa yërmande ونخشى عذابك yàlla ñu ngi ragal sa mbugal اللهم نرجو yaakaar sa yërmande رحمتك ونخشى ñu ragal sa عذابك mbugal sax fekk nañ leen fa nag ñu leen fa de ويلك يا سفيه يا فاقد mi tum العقل dara ñeel na la yow mi ñàkk xel تكذب فرعون da ngay merloo Firawna ngay nga may def لولا انه رعى kon Firawna قرابته li mu xam sama لقتلك digganteeg moom da lay rey ثم تترك خدمة صاحب العرش والتاج لتفرغ kon fi mel ni لهؤلاء nga bàyyi nga fay dof lañ ko topp من leen ابناء ci doomam السوقة والدهماء bàyyi booy wulu xeet gaa yi لا ñoom تحتقر ñoo gën ci kaw هؤلاء suuf فإنهم خير من على الأرض من الناس dañuy ñaan yàlla suba ngoon إنهم يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون génne leen xale وجهه yi sama palen ki اطردهم mooy من kino nag ki leen moo di منزلهم ginnaaw ano mooy mag ji mooy اهزموهم بالسياط bàyyi ji mooy wax nii اقتلوهم ان رايتموهم يدخلون من سور القصر Naafiya mooy bàyyi ji mooy wax mu ne génne leen ci bale yow saa bàyyi mooy Naafiya يخاف عليك من غضب الله man ragal وعذابه naa yàlla mere la de yàlla mbugal la de bàyyi هؤلاء الذين من إلهك عليهم من ala بيننا ji moo tax ngay fooy ñi ci man لو كان في دينك خير bu doon sa diine lu baax a ngi ما دخل فيه أسافل kon nit ñi الناس torox ñi gën a suufee du ci dugg si dinay caaxaan yi mooy Naafiya mooy bàyyam kii nag magam la anoo la يا أبتاه saa bàyyi لا تجادل هذا السفيه bul wax ak ku dof kii أما تراه يذكر إله البدر xanaa gisoo muy wax ak yàlla الذي yi yàlla يعبده yi kaw دون آلهتنا mu koy jaam bàyyi suñu yàlla yi ما من إله yàlla إلا suñu kenn الله yàlla donc noonu la noonu nga wax yow إذا اسأل ربك شيئا وأتحداك يلا أن يستجيب لك yëkkatil say loxo ci asamaan ارفع يديك إلى yëkkal sa السماء yàlla ñaan ko ba xam واشعر إلى ربك nee na أن neel yàlla يسقط na la may عليك tuuti loo lekk قدر نواة wala may la ay pepp بل قدر حبة wala قمر or من ذهب أو doo فضة am dara loxoy neen فلن تجد إلا ak رجع samaat dellu صوتك ci yow ku ne amoo dara yow ay yàlla si déedéet dëggoo lu xew yow لا la ñaanu ceddo ما كنت لأسأل man ربي wir na ma li may سؤال am naa ceexin wir na ma xam naa baax فأنا على بينة waaye yow da ngaa gisul li ma gis ولكنك لا mën naa ترى laa forcer nga gis te yow da ngaa gumba ndax mën naa laa forcer nga dégg ألزمك fekk da أن ngaa dëx تبصر ولو كنت tuskare ñan na أعمى ألزمك أن man تسمع ngay ولو wax ak كنت moom waxi أصم noonu yi waxi ban man ngay ويلك. xanaa mu ne man maay surga Firawna تكلمني man maay borom كلاما ñaari tool yi أمثال وأنا خادم maa la فرعون ëpp alal maa la ëpp mbooloo dama lay duma baal jàmm أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا أنو اترك أخاك ah ألم ترى كيف أنو. جامل فرعون فيه أباك bàyyil sa mbokk mi اتركه bàyyil sa frère وشأنه ما دام لم يفل xanaa gisoo ni بكلامه Firawna شيئا jëflanteeg عليك moom ci ak baayam سنحوت comme يا yow أخي waxu la lu bon kay bàyyi ko seen xóot yow sama doomu baay
أنت أحد القادة ci الكبار kilifa yi في nga جيش ci فرعون ci ñi jiite Firawna ñi jiite وابن yaa عم jiite armée bi فرعون yow bàyyi texu Firawna وقد علمت أنه xam nga عهد moom إليك kontaan naa yow بالحملة kóllëre الشرقية ndax ألا doo wax ak تكلم Firawna فرعون ci sama doom ji mu jox la ko هذا bu defee mu jox la ndigal nga dugal nga def ko soldat امرأتك dootul nekk ci njabootu buur gi waaye bu ko defee mu nekk soldat ndax mu sori ma maa sama njaboot sori magam bi sori génn sama pale bi ay jamono لعله amaana xel mi ñëwaat ndax dafa waye ay proposé na ko nag pour mu jël sinon nag boole ko ci armée bi ndax du am jàmm rakku Firawna la waaye du am jàmm سأنظر في هذا الأمر dinaa xool ci loolu ولكن dama bëgg nga bàyyi moom أحب ma أن waxtaan ak moom تتركنا bàyyi ma وحدنا waxtaan ak moom rek حتى أكلمه على may ma انفراد waxtaan ak moom Naafiya ni mooy xale yi moo tax fay gis nga ko noonu di dellu moo tax fay xale bu góor bi sinon dafa gëm yàlla di ko nëbbu kii tamit muy sin xot mi di kilifa gi ca dox diggante bi gëm yàlla la waaye daf koy nëbb moom tamit ñoom ñëpp bokk Firawna lañ nag ay doom bàyyi lañ رأيت وسمعت كل شيء وأنتم dégg naa لا lépp gis تشعرون naa lépp إن أخاك ba ma leen déglu لكافر yëgu leen مفتون ولو دعوت ah عليه mag ji dafa لاستجيب dof لك ab yéefar la ولا خسف soo ko ñaanoon بجنته yàlla yàlla alal ko léegi yàlla nangu sax ñaari toolam yooyu muy tiitaroo naan maay borom tool yi maay borom alal ji mën nga koo ñaan yàlla yàlla alal ko rek yàq alalam jëpp mën naa nekk kay وقر ذلك في قلبي loolu واستيقنت nekkoon na ci sama xel sax waaye wóor na ma su ma ko ñaanee yàlla def ko وما منعك dal moo la tere def ñaan boobu أشفقت على أبي damaa yërëm saa baay An may ragal baay ji loolu laalaale ko ndax lu dal xale bi dana ko dal ndax ñoom ñaar moo nekk ci wetam سنو sinon إنك لمن yow day الصالحين bokk nga ci góor ñu baax ñi naa ألا bëgg ànd تحب ak man أن تحج معي aji màkk ca néegu إلى بيت yàlla ba الله الحرام da nga xam ni Ibrahim الذي ak بناه doom ji Ismaël ñoo ko إبراهيم liggéey وإسماعيل سألحقك ضابطا danaa def naa la def ab بالخندق soldaar ñu dem ca sow ba ولسوف تحمل كسوة bu defee di nga gàddu مهداة من أخت بنتك yére kaaba ga nga xam ni sama sœur moo ko liggéey waaye nag لابد من معلومات il faut ñu am ay تجمعها xibaar yu wér ci قبل ci الرحيل. Màkka bala ñuy dem ñu xam Màkka fa mu féeteeg su ko defee suñ ko xamee rek doo ko mën a départ. أتدري فيما حضرت إليك xam اليوم nga maam من lu tax ma شيء ñëw tey. إيه tedd يا gi. فتى xaw ma ko de lan la. إن امرأة عظيمة الشأن في هذه البلاد soxna buur bi nekk ci dëkk bi. تؤمن يلا. بالله وتتبع topp na دين diine الإسلام lislaam waaye ولكنها nag day تخفي nëbb gëm إيمانها yàlla. وكان دلم بلاء نك. قد نزل بها amul woon lenn lu ko mën a ولا faj. شفاء له عند الأطباء yàlla wan ko kéemtaanam yi ma ñëw. فأراها الله عظيم ba mu آيته dindee la nekk ci moom ci إذ feebar. كشف عنها ما نزل بها mu delluwaat gën a wér. فعادت melokaanu gën a baax أحسن boobu. مما كانت فنظرت لله أن تكسو mu بيته nisër ci الذي yàlla بناه ni dafa bëgg إبراهيم a tàngal وإسماعيل néegub yàlla ba Ibrahima ak Ismaïl بحجارات mu tànk الحرير yére. المغلغل mu بالقصب defaree ko or والجوهر bu foor yére yi or. فما حاجتك إلي في هذا kon léegi الشأن mbir mi الجليل loo ma ci soxlaa. وأنا كما ترى شيخ فان منقطع man daanaka samay at jeex na màggal laa xamatuma ci yooyu dara. حاجتي إلى علمك sama soxla daal mooy damaa bëgg a xam. فتحيطني خبرا بما عندك damaa من bëgg a أوصاف هذا nga dolli البيت ma ci xam-xam ci melokaanu néegu yàlla وهيئته boobu. ومكانه melokaan wa ak palaas ba mu وما nekk حوله ak la ko wër وسدنته والقائمين ak ña بحفظه ko yor ak ña وعمارته nga xam ne ñooy dundal kaaba ga ak di ko taxaw. وصار علمي sama xam-xam daal. أنه ما زال بنو dafa إسماعيل Ismaïl yi daal يقومون على ñoom ñooy خدمة liggéeyal néegu البيت yàlla ba. ورفادة ñooy الحجيج ñooy nandal ñi nga وسقايتهم xam ne dañuy aj si ñoo leen taxaw. ولقد زارني شيخ من أحفاد أصباطهم منذ شهور benn góor ci ñoom ca sëñ وعهدت Ismaïl ya به mos na maa إلى seer ابني ay weer ngi ليضيفه seer عنده ci woon na fi. إلا أن رؤساء boole woon ak sama التسخير doom yi pour mu dalal leen. كانوا في waaye انتظاره kilifa yi nekk tasxiir moom. فأخذوه إلى nekkati ko ñu ngi سفرة doon xaar فرعون sama doom jooju pour jàpp ko. وفر ñoom ñoo ko الشيخ jël yóbbu ko عائدا Sofra. إلى الصحراء لقد كان sama ابني doom jooju كاتبا nag بالرسم bindkat la woon te القيداري xaydaare yi la doon bind. يرصد في daan bind صحفه bind yu rafet. كل ما lépp loo يصل xamee إلى ne علمه xam-xam la rek daan nañ ci من bind. أصول دينه cosaanu diine. ووصايا آبائه الأنبياء
fekkoon jot nga ca لو document yooya عثرت على هذه الصحف soxnaam sa ak doomam عند ja امرأته di nga ci وابنته jariñu bu baax a baax. انتفعت بها كثيرا. أيها الشيخ الجليل، أنا لا أعرف حتى الآن اسمك ولا قومك man ba tey ma sa tur xaw ma saw askan. ولا أين أعثر على صحف ابنك. tay def ba jot ci foo yooyu. ابني sama doom يدعى ñu ngi koy عمران tuddee بن Imraan يسار doomu Yasxar. وأنا من man ci أحفاد sëti لاوي Laawi laa bokk يعقوب doomu Yaqub ابن إسحاق doomu Isxaaq ابن di إبراهيم. doomu Ibrahim. فاذهب إلى محل man ci quartier Laawin ya واسأل عن بيت nga laajte ابني sama doom yi sama kër doom jooju. وخذ ma nga jaar bi خاتمي هذا muy أمارة mandarga buy إلى wane ni زوجته يكابد maa lay yónni ci soxnaam وابنته مريم. Yukaabit ab doomam. واسألهما بهذه الأمارة أن يسلم إليك jaaro bi danañ la jox قراطيس téere ya nga xam عمران ni moo fa وصف nekk. bu ko defee nga jàng ko xam ko. gis ngeen day Yukaabit mi ngi noonu yaayu Moussa gis nga ni mu tiimee liir bi leer gaa ngay jolli di wër أن néeg ba أقذف بابني في اليم yow وقل yàlla yaa ma digaloon ma sànni sama doom ji ci وجاعلوه من المرسلين waxoon nga it ni فما danaa la ko أصدق وعده delloo si ca danaa ko defub yonent ها هو ذا yàlla li nga ولي wax yëpp dëgg la في بيتي في حضني saa doom لا jaa ngi ni delsi na يفارقني. mi ngi ci saa kër وخدم ci samay فرعون pegg وجنوده dawtul tàqali ko man يروحون ويغدون surgay Firawna ya ak armem ba ويعبدونه بالرعاية ñoom dañ doon xëy ak di gont يحرسون ñooy الصبي gàddu xale bi léegi ñoo koy aar ñoo koy الذي protéger كانوا يطلبونه ñooy aar xale bi بالأمس ليقتلوه xale bi nga xam ne dañ doon sàkk pour rey ko tey jii pour rey ko ni tey ñoom ñoo koy garder أعلم أن yàlla sa الله dig bu dikk na ñëw على na كل شيء قدير xam naa xam nga wér ni yàlla mën na lépp xam naa bu wér ni yàlla mën na lépp ndeysaan gis nga kon nga gis naa ma nga toll ca maqaama shukru nag ba seene sant yàlla افتحي يا أمير قد أثقلتني أحلامي waaye xamul kuy fëgg day waaye doom jaay fëgg kan la Mariam ak lekk di la indi ndeysaan lekk gi mbokk yi fan la jóge lekk gi dama ragal ni kees gi ni mu beese sax ak la ca biir fan la ko jëlee كل هذا من أجل موسى yaay xoolal حملوني به من قصر فرعون lépp Moussa moo tax ñu jox ñu وما زالت الملكة ñoo ma ko jox ma jóge ca pale ba indil la ko حتى غادرت عتبة جناحها waaye buur baa ngi may dénk ba tey لأحثك على nee na daal يدر ñu لبن ngi ma lay dénk ويسمن nga موسى gën a fonk xale bi bu ko defee lii boo ko lekkee da nga am soow ca da nga am yaram عسل مصفى مما يأكل منه wala yaay booy وزبد lii lem bu ñu wowal la buur a ko daan lekk muy Firawna ak fromage ak yàpp تبارك الله ma ngoo تبارك الله yàpp boo xam dañ koo miche wi هذا كثير yal na yàlla يا barkeel ولدي. yal na هذا yàlla فوق barkeel حاجتنا lii bari na de وسوف sa يسرع sawda إليه sadu الفساد إن ñuy romb na احتفظنا suñu به. soxla فما أحسن buñ ko أن dencee mu نتصدق yàqu day bu fekkee dañ koo garder day yàqu kon li gën a rafet daal mooy ñu saraxe man loolu laa gis وخذي lépp la ñu saraxe لأهلك yaay ما شئت jëlal li nga soxla سائره jëlalal وتصدقي sa rakk به. Haroun li ci des lépp nag nga yóbbu ko ci زيدي dëkkandoo yi لنفسك sarax leen ko ولهارون أخيك Mariam dollil ak Haroun والذي نتصدق به خير وأكثر yaay lii doy nañu yaay كل جيراننا li وذوي ñuy قربينا li ñuy saraxe daal moo في gën ci moo شدة gën a sax وضيق ما أكثر suñu من dëkkandoo yeeg suñu يكون jege ñaale yi ñu nga ci ay xat-xat kon ñoom ñu ci bëri dañuy fanaane ca duñ lekk مريم ضعي الصفة الآن حتى يهبط yow الظلام. Mariam tegal kees gi léegi tegal peñe bi ba guddi gi lëndëm nga doog ko yóbbu bi moom day leer صدقة الليل خير ndax من matewul صدقة النهار. quartier bi yëpp أجل
sarax gudd moo gën bu bëccëg yaay booy wax nga dëgg sunu nit dañoo xiif dañoo ñàkk dañoo am ay làmmiñ yu weex yu ñëw danañ wax ni soxna ma Imraan fan lay jële wërsëgu yaatu yi ca jëkkëram néewu fi nag beneen bi it juddu Muusaa ñu bëri xamuñu ko waa kër Firawna doo nga ko xam aha kay aka ñoom xanaa dañoo jàppoon ni dama rey sama doom avant may judd xoolal bu ñu xool ak seeni gët yóbbu ñu ci Firawna bàyyi lii ba guddi gi sori ñaareelu xaaju guddi ba dinaa la yee nga jël peñe bi yóbbu ko seet kër gi ñu gën a jege nga joxe ko